ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان ناجيت ربي بشهر رمضان شهر maa ngi sant yàlla julli di salmal ci ab yonantam ak ñoñam ak saxaabaam di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu di nuyu mbokk insaan à travers BND TV nu am mbégte ñëwaat ak yéen ci sunu naafilay koor yi ci ànd ak sëriñ Souhaïbou radiyallahu taala anhu ci xurratul ayni ak ca Naylul Awtaar sëriñ Souhaïbou nee na guddik ñaar fukkeel ga ak juróom-ñett ku ci julli ñeenti rakka bu ci ne fatiha benn yoon ak wattiini ak alkaafiruun ak lixlaas lu ci ne juróomi yoon bu noppee mu jéggulu yàlla lu mu man kon dees na ko jéggal bakkaaram yu njëkk ak yu mujj nii la ko waxee ca Naylul Awtaar wa aydan man salla fi laylati saaminati wal ishrina min shahri ramadana arbaa rakaatin yaqra'u fi kulli rakaatin fatihata alkitaabi marratan wa suurata attiini 5 marratin wa qul huwa allahu ahad 5 marratin wa qul yaa ayyuhal kaafiruun 5 marratin fa ida faraqa min salaatihi istaxfara allaha tabaraka wa taala mastataa xafara allahu tabaraka wa taala lahu ma taqaddama min zunubihi wa ma taaxara kon yàlla na yàlla nangu sunuy koor nangu sunuy taxawaayi naafila nangu sunuy yëf yëpp wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان